dañ fas yéene waxtaanee lu ñuy wax appareil phonatoire ndax baat bi nga xam ni moom la jàngkat bi di jëfandikoo sëñ Modou moo mujj dafa nekk jumtukaay boo xam ni dafa am lu bari lu ko wër appareil la boo xam ni daanaka mooy dimbali jàngkat bi tey ci lañ fas yéene waxtaanee ak mbokki taalibe yi appareil phonatoire nag ku ko tudd di nga wax phonation muy jumtukaay yi nga xam ni moom mooy tax ba son bi jàngkat bi soxla génn ko ni mu ko bëgg génnee mu mën a ñëw ci ni mu ko bëggee nga xam ni dafa dajale lu bari fi ñu koy njëkk tàmbalee muy abdomen muy biir amaana sëñ Modou ñu war a dañ yaakaar ni biir daanaka maanaam dafa nekk organe boo xam ni daanaka ma tooñ sama mbokki ñangeen yi maanaam lekk rek nga ciy jublu amaana ci jàngkat bi la ëppee solo ndax sëñ Modou ñu bëri xëy na umpale nañ ni jëmmi samp biir a koy def waaye du baat a koy def ndax doole gi ngay yittewoo ngir samp bu jàkk samp nag xam naa dinañ ci ñëw ci jotaay yu bari du ñëpp ko war a def maanaam jël samp du ñëpp ko war a def dëgg la am na xeetu baat yoo xam ni fu ñu xaj rek la ñuy dugg waaw waaye jël samp nga xam dafa metti du ñëpp ko war a def waaye jël gi lu muy metti boo xamee ni ngay jëfandikoo biir bi muy abdomen bi rek day yomb lool moo tax saa su ne ma daan soñña naan jàngkat yi war nañu fexe di tàggat seen yaram bu jafee ci ñoom ndax ñàkk jot ñu fexe di dox lu sori ngir maanaam seen yaram di attan njàng mi loolu daf ci am solo lool nga xam ni tey sëñ Modou abdomen boobu daanaka moo fa la kàttanu jàngkat bi di dëxuñu nga xam ni tey bu bëggee ci njàngum kaw fexe cee doon jàmbaar na fexe liggéey abdomen boobu bu baax a baax waaw xam naa ni tey partie rek la ñuy jël waaye émission yi di ñëw dañ koy jël xaaj par xaaj nga xam ne benn bu ci ne day mat tem waaw bi ci topp sëñ Modou mooy thorax mooy dënn bi nga xam ni tey dafa am solo lool ci jàngkat bi nga xam ni tey dafa bokk ci moom it organe bi nga xam ni dafay dimbali jàngkat bi lool rawatina ki nga xam ni baatam dafa xëdd moom da koy dimbali bu daaj bi demee ba suufe nga xam ni moom it lu am solo la nga xam ni lu jar a sàmm la nga xam ni tey organes yi may tudd li tax ma ci bàyyi loo xel jàngkat yi tey jii bu fekkee ni yow abdomen bi ma tudd sànq da nga bëgg mu jariñ la te nga am ay reflux gastrique maanaam ngay faral di am ay mettu biir wala di faral di am yenn tawat yi ñu mel ne ay hémorroïdes ak yooyu maanaam day jafe ci yow nga am biir bu dëgër day jafe lool kon jàngkat kenn waru koo gën a sàmm santeem bu fekkee tamit dënn bi ma tudd muy thorax bi da nga nekk koo xam ni da nga am maladie respiratoire muy asthme wala ay bronchite ak yu mel ni ñoom maanaam dalay jafe dëgg la ndax njàng mi sëñ Modou li ci ëpp solo mooy nooyi beeg nokki gi xam naa dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo insha allahu rabbi nga xam ni nooy ak nokki benn thème lay doon insha allahu rabbi waaye tey dañ ciy junju lu mënul ñàkk ndax tey li tax son bi di mën a génn sa sëñ Modou daanaka dafa aju ci nooyi beeg nokki gi bu amul rek daanaka jàngkat bi day jafe ngir mu jàng kon ñu xam ni kon dënn bi am na solo ñu xam ni kon képp koo xam ne da nga am jafe-jafe yooyu ci tawat yooyu muy asthme wala bronchite na nga ci jóg saafara ko te xam ni fekk yaa ngi am jafe-jafe ci tawat yooyu sa jàng day jafe maanaam bu ko jiiñ sa baat waaw jafe-jafe bi foofu la tàmbalee ba noppi waaw kon nga xam ni kon sëñ Modou njàng moom wér la laaj wér la laaj ba noppi waaw kon ñaan na suñu borom defal jàngkat yëpp wér ba ñu ko mën di yëkkatee ñu ñoŋ ñoo xam ne dinañ ci àndandoo ñu ñëpp am ngërëma sëñ Tuubaa waaw bi ci topp sëñ Modou dafa aju ci wàllu gorge bi muy put bi nga xam ni dafa boole yu bari moom it bi ma ciy tudd mooy pharynx bi nasaraan pharynx la koy wax te nga xam ni daanaka ñaari organes yu jegewoo la larynx ak pharynx waaye li leen di wuutalee mooy larynx bi fa la corde vocale ya nekk
te pharynx bi moom day yombal doomu aadama yi lekkam di yombal waxam ni muy articuler baat yi pharynx bi moo koy may mook larynx bi daanaka ñoo dend soreyantoo wuñu ci put gi lañ nekk waaye bi ci ëpp solo mooy larynx bi nga xam ni mooy dëkkuwaayu ñaari cordes vocales yi doon naa ko wax ci émission yu bari sëñ Modou jànkat yu bari amaana boo leen laajoon ci ay jamono ñaata cordes vocales nga yor duñ la ko wax amaana nag dinañ am ñoo xam ni dinañ la wax ni loolu amul solo njàng mi rek moo am solo loolu it dëgg la waaye nag xamaale ko da ciy gën a baax da ciy gën a baax ndax fa laa waroon tàmbalee sax dama yàgg di ko wax ne lii ñuy wax saayir la waaye njàngum yëkkati xasida baatin moo ci ëpp sëriñ bi moo ko téel boppam day neex ba yowmal xasiri maanaam lii may wax su ma ko waxee du day tax mu day neex su ma ko waxul it day neex waaye dafa di boo ci boolee xam-xamu saayir bi day gën a ñoŋal mbir yi ndax gis nañ jànkat yu bari dañuy dem ba benn jamono ci seenu carrière am ay jafe-jafe baat ñenn ñi dañ la koy wax ñenn ñi dañuy am kersa ngir wax la ko waaw kon yaakaar naa ni lu am solo la sëñ Modou nga xam ni larynx boobu ma tudd fa la ñaari cordes vocales yi nekk te cordes vocales yooyu li leen di doxal mooy nooy ak nokki ndax nooyi gi ngay def sa dënn mu jëm ci larynx bi moo koy jottali ñaari cordes vocales yi son bi génn nga xam ne ay vibration la cordes yi lu muy gën a yëngu daanaka na nga bëggee mu gën a ñoŋ nga xam ni tey bu fekkee ne yow baat bu xëdd nga yor say cordes vocales buum yooyu nga xam ne mën nañ ko tuddee plis vocaux day xaw a dijj tuuti ndax borom baat bu xëdd bi ak borom baat bu diggu dóomu bi borom baat bu seññ bi nduroowuñu ay cordes vocales saa su ne borom baat bu xëdd bi mooy gën a dijjlee ay cordes vocales moom ay vibration am day yéex yëngu-yëngu bi day yéex moo tax baat bi bindoo noonu muy xëdd ki nga xam dafa yor baat bu diggu dóomu moom cordes yi day diggu dóomu nga xam ne day jekku xëdd gi jekku seññ gi ki nga xam ne nag daanaka moom borom baat bu seññ la sama classe gi daanaka seeni cordes day sew lool ñooñu nag ñoo ëpp risque ci ay cordes daanaka yu endommagé wu li ñu naan dysphonie ay cordes vocales yu yàqu yal nañ suñu borom musal jàngkat yépp waaw kon nga xam ni am na solo ci biir nag baat yooyu ma tudd sëñ Modou am na yeneen xeetu baat yu nekk ca biir nga xam ni waajal nañ émission boo xam ni xeetu baat yi rek lañ ciy waxtaanee incha allahu rabbi nga xam dañ koy topp rek nga xam ne sëñ Modou fi ñu tàmbalee mooy wax li waral émission bi jotaay bi ci topp jukki nañ tuuti ci njàngum yëkkati xasida ci cosaan ci mag ñi ñëw nañu ci itam ci jotaay bi ci topp ci dayoo njàngum yëkkati xasida nga xam ni tey la ñuy soog a dugg ci thème yi daanaka nga xam ni mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu topp jotaay yi ndax jotaay bu ci nekk dina am thème boo xam ne du bokk ak bi weesu te bu ci nekk dinañ am lu bëri luñ ci jàng incha allahu rabbi waaw kon nga xam ni boo ñëwee ci put gi sëñ Modou ñett yooyu nga ciy am na yeneen nag am na ay golotte am na luette waaye yooyu daanaka day xaw a jafe loolu leeral ci ki nga xam ne mi ngi ñuy déglu nga xam ni tey wax naa émission bi ndaw ñi moo ko tax a jóg ndaw ñi képp moo ko tax a jóg ñi nga xam ñi ngi soog a tàmbalee jàng xamuñu fu ñuy jaar loolu ñoom ñoo tax a jóg jotaay bii waaw nga xam ni tey am na itam lu am solo ci appareil phonatoire boobu te ne ci put gi waaw muy pomme d'Adam bi nga xam ni muy bul bi nekk ci putu góor yàlla yi nga xam ni tey ñu bëri xamuñ ni daanaka boo ñëwee ci làkku grec nga xam ni Thyréus la koy wax nga xam ni mooy bouclier ci nasaraan nga xam ni tey pomme d'Adam boobu nekk ci boli gi daanaka day sàmm corde vocale yi day protéger sa corde vocale ba daanaka dara du ko mën a gàllankoor waaw kon nga xam ni boo ñëwee ci put bi maanaam organes yooyu ñoo ci nekk nga ñëw nag ci jëmmi bopp bi fa la ñuy jeexalee jotaay bi njëkk bi thème bu njëkk bi sëñ Modou nga xam ni dafa dajale yoo xam ni sëñ Modou
ñoom it noonu lañ amee solo liñ ciy njëkk wax mooy muy bakken bi nga xam ni daanaka cavité nasale la bakken bi boo ko jëlee ñaari pax la am pax yooyu it lu am solo la sëñ Modou nga xam ne tey jàngkat boo sojee rek sa baat day soppeeku dëgg la boo sojee tey mu leer ni soj nga ku la déglu dina xam ni baat bii timbre ba mu amoon soppeeku na te ñaari fosse nasale yooyu ñaari pax yi moo la ciy dimbali kon it jàngkat yi bañ a xeeb soj te xam ni di nga ci gis koo xam ni bu sojee da koy wéyale ba mu wér rek waaye du góorgóorlu ci faj ko te loolu it day gàllankoor sëñ Modou dëgg la ndax soj bu yàgg it mën na la jural yeneen yoo xam ni day doy waar waaw kon bi ci topp muy cavité buccale muy gémmiñ gi nga xam ni làmmiñ bi daf ci am solo ndax amaana moom ku amul làmmiñ muy pointe bi di dóo bi muy catu làmmiñ bi dafa am solo ci njàng mi suufu làmmiñ bi itam daf ci am solo làmmiñ bu ndaw ba ca biir itam daf ci am solo lool nga xam ni daanaka bëri na ci li muy dooleel corde vocale yi waaw bëñ yi itam muy appareil dentaire bi dafa am solo lool ci jàngkat bi sëñ Modou ak itam les joues muy lex yi moom it da lay dimbali ci contracté bi nga bëgg contracté araf yi maanaam boo bëggee tudd araf yi rawatina consonnes yi da la ci dimbali lool muy yenn xeetu araf yi comme xaaf yi yooyu da la ciy dimbali keef yi yooyu da la ciy dimbali waaw kon nga xam ni sëñ Modou bu ñu ko doon tënk daanaka nii lañ koy tënkee lii lañ naan appareil phonatoire muy yombal phonation bi di son yi nga xam ni tey baat moo mujj kon nga xam ni yow tey li ngay li déglukat bi di déglu daanaka moo mujj mooy vibration yi nga xam ni moom la corde yi vibré yëngu-yëngu yi corde yi yëngu ba son bi génn te loolu moo mujj waaye mi ngi déparé ci abdomen bi di biir bi déparé ñëw ci dënn bi ba ci poumon yi waaw daanaka pompe bi ñuy pompe deret bi dafa am solo lool jeexit gi muy def ci baat bi nga xam ne bu ñëwee ci put gi tudd naa pharynx bi nga xam ne mooy yombal articulation yi mooy yombal njàng mi ci na nga ko bëgg a tuddee na njàngit boo déggee ñu ni la njàng mu neex dafa am bëri lu mu dajale njàng mu neex amaana du baat bu neex kese kaddu itam daf ci am solo kaddu googu nag dara du la ko may loolu tudd xaraf rek moo lay dimbale ci kaddu gi ku la gën a mën a tudd xaraf gën la doon jàmbaar ci maxaarijul xuruuf moo lay gën a am kaddu kon bu jaaree ci dënn bi ñëw ci put gi rawatina pharynx bi ak larynx bi nga xam ni fa la ñaari corde vocale yi nekk ñëw ba ci paxi bakken yi ba ci gémmiñ beeg muy làmmiñ bi di làmmiñ bu ndaw ba ca biir di bëñ yi ba ci lex yi lenn lu ci nekk ba ci nopp yi ci appareil bi la bokk ndax leeraloon naa ko ci tuuti bi ma amoon ak sëñ Fallou Ba daara ma ñëwoon nooree nii Université Cheikh Anta Diop nopp yi ñu bëri dañuy gis jàngkat yi di fatt seen nopp te amaan duñ xam lu ko waral te boo fattee nopp ndeyjoor bi la muy jariñ ak nopp càmmoñ bi bokkuñu maanaam boo fattee nopp càmmoñ bi dafa am lu ñuy wax écho spontané maanaam yow da ngay dégg yow li ngay jàng sa jëmmi bopp yow maanaam da ngay wéet ca biir njàng ma pour nga dégg ka nga dendal sax day jafe nga xam ni tey boo fattee nopp ndeyjoor bi da lay dimbali tey ba daanaka li ngay jàng da nga koy mën a natt kon nga xam ni ñaari nopp yi fatt ko bokkuñu la muy jariñ kon nga xam ni sëñ Modou lii mooy appareil phonatoire nga xam ni jumtukaay yu bari la dajale yuy mën a tax jàngkat bi mu mën a jàng lu ñoŋ njàng lu tegu loo xam ni amaana ku ko dégg dina mën a xam ni lii njàng mi neex na wér na
kon ñu xam ni kon jàngkat bi dafa war sàmm baatam dëgg la. sàmm organes yi nga xam ni mi ngi yombal njàng mi waaw ni ma leen tuddee sànq du dale ci biir bi ba ci gémmiñ gi yaakaar naa ni tudd naa mboolem organe bi participer ci loolu léegi nag jàngkat bi war na fexe di sàmm organes yooyu yëpp di ci góorgóorlu ba li muy jàng di gën a ñoŋ xam naa bu ñu gën a xuus dinañ ci gën a yaatal incha allah sëñ Modou